nee na Sadio Mané dafa porter hautement le drapeau du Sénégal yóbbu ko fépp mu yóbbu leen coupe du monde gagné leen coupe d'Afrique ba aussi c'est un joueur exceptionnel boo xam ne bu ñëwee ci Bayern dina apporter Bayern de Munich lu bëri ki nga xam nag mooy Lothar Matthäus moo ko wax ki ngeen gis ni également ah. mu def Goethe start in die watch xaw ma ndax noonu lañ ko lire allemand yi ñëw leen jàppale ma donc kii mooy Top Müller moom moo def li statut Instagram moom teg ay raisin ak également li nga xam ne fraise am ak livre bi kii bi magazine bi pour préparer ñëwu Sadio Mané parce que waa Bayern ñu ngi koy préparer ki nga xam ne également mooy Karius nekkoon góolu Liverpool moom nga xam ne arrêté na pour donc partenariat ak Liverpool parce que contrat bi jeex na fa moom nee na Sadio Mané joueur bu extraordinaire la Bayern am ne Bayern mënuñu sax xam sax ban genre joueur lañu am ak Sadio Mané bi nga xam les gars donc demain il va passer sa visite médicale bi lay def suba bu ko defee suba aussi ñu préparer mu def ay shooting am et tout le mercredi ñu daal di koy donc présenter au niveau de la Bavière nañ def ñi ngi def préparer présentation et tout donc Sadio Mané comme on dit bojo yee seen baay ñëw na